asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 ca Angleterre la ñu koy dooree gannaaw kat bër gi nga xam ne ci la ñu nekkoon ci weekend bile ndax dëj boo xam ne xew na fa ndax buur bi nga xam ne dafa génn jamono kayiti xibaar biral nañu ne English Premier League bi dina dellusiwaat ci weekend bi ñu dëgmal waaye nag mu am ñetti ci ay match yoo xam ne du am maanaam dañ ko ajandi ba jëmmi jamono voilà moom maanaam club bu mel ni Chelsea football club ak Liverpool mu nekkoon match boo xam ne ñu bëree ngi ko doon xaar mu waroon doon sok diggante Chelsea football club ak Liverpool match boobu dañ ko ajandi ba jëmmi jamono beneen match boo xam ne aj nañ ko mooy Brighton ak Crystal Palace boobu itam du am waaye itam Manchester United ak Leeds United boobu itam beneen jongante la goo xamante ni waroon na xew ci weekend bi le waaye dañu ko ajandi moom it ba jëmmi jamono te lii yëpp dara waralu ko lu dul dëj boobu nga xam ne moo xew ci Angleterre gannaaw bi nga xam ne kii di Queen Elizabeth dafa dal di génn jamono gannaaw loolu am na foofu la itam ci Angleterre match boo xam ne mu ngi ñeel Europa League waaye du am bokk na ci ñii di waa Arsenal waroon jouer seen diggante ak PSV Eindhoven Arsenal ñoo leen waroon dalal waaye nag match boobu moom itam dañ ko ajandi loolu yëpp li ko waral dara lu dul dëj boobu nga xam ne moo fa xew kon mën nañu wax ne daal match yi nga xam ne daanaka ci London la waroon a xewe yi ci ëpp dañ ko ajandi voilà bii donte ne Europa League la Arsenal waroon dalal ñi di PSV moom itam dañ ko aj ba jëmi jamono comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee Pape Alioune Ndiaye tey jii daal dinay marqué benn but ci match boo xamante ni ñoom Adana Demir Sport dañ ko doon am seen diggante ak Trabzonspor mu nekk match boo xamante ni nag ñoom Adana ñoo ci dal di am ndam 3-2 Pape Alioune Ndiaye nekk buteur ci jogante googu la ñaareeli bal bi moo ko dugal moom Pape Alioune Ndiaye te ñu fàttali leen ne avant lii ma amoon na lu toll ci ñaari passe décisif ak clubam bu yees boobu nga xam ne mooy Adana Demir Sport nekk ca championnat bu Turquie ñoom ñoo mujjee am ndam comme ni leen ko waxee 3-2. ki nga xamante ni nag mooy Noah Fadiga moom nekk joueur boo xamante ni jàpp nañu ne gannaaw kii di Bouna Sarr dafa absenté du bokk ci li nga xamante ni mooy liste bi Cissé di waajal rawatina tam li nga xamante ni mooy coupe du monde bi comme ni ko kayiti xibaar yi biralee ñu bëri nag di def ay gëstu ak di xalaat maanaam kan moo war a ñëw ci palaasu kii di Bouna Sarr ñu gisoon ne kii di Noah Fadiga jàpp naa ne waxtu bi jot na ngir ñu woo ko donte ne moom xale la waaye nekk na koo xam ne ku compétitif la ndax bu ngeen fàttale ko at yi yëpp day football foofu la ca Eredivisie bi ca Hollande la nekkoon ak Heracles waaye nag donte ne dafa amoon blessure ba dellusiwaat ku gis match bii passé mu joué ko ak Paris Saint-Germain di nga xam ne kii ku pare la voilà Noah Fadiga nag ñu gis ne xëy na waxtu bi war na jot ci kii di sélectionneur bi dal di koy jox chance dal di koy testé xool comme ñaari match la yoo xam dañ ciy testé ay joueurs te nar na am ay gan am nañu ay absent kii nga xamante ne mooy Noah Fadiga jortu nañ ñu ne war na mën a am chance ci loolu dal di ñëw ci li nga xamante ne mooy sélection bi moom it wane boppam gannaaw bi nga xamee ne Youssouf Sabaly képp la ñu fi am comme arrière droite fi mu ne nii ndax kii nga xamante ne mooy Bouna Sarr du ñëw war na am koo xam ne moo koy xaar ku pare nag koo xamante ne bu ñu ko dugalee mu def liggéey bi ci kaw loolu ñu gis ne kii di dégg nga Noah Fadiga bi nga xam ne moom pare na bu yàgg ngir jouer pour Sénégal bokkul ak ñooñu nga xam ne dañuy dem ba am fanweeri at te xamuñ sax fu ñu war a football yi moom kii dafa teel a wane boppam moom kii di Noah Fadiga voilà kon moom yaakaar naa ne war nañ ko mën a jox chance seet ba xam ana lan la ñuy indil te it waxtu bi jot na comme jamono bii mën nañu wax ne benn arrière droite képp la ñu dese ci li nga xamante ne mooy équipe bi la voilà loolu gis-gis la boo xam ne ñun amoon nañu ku wuuteeg ñun gis-gis it mën nga ñëw ci suufu commentaire yi dal di fay bàyyi sa bos ki nga xamante ne mooy Philippe Kenny moom tey ji dafa joxe benn bal maanaam passeur décisif la ak clubam bu yees boobu nga xamante ne mooy dégg nga Istanbul Başakşehir nekk ca Turquie Istanbul Başakşehir tey ji ñoo doon joué seen diggante ak Besiktas waaye nag ñoom ñoo ci mujjee am ndam benn bi boo xam ne kii Bertrand Traoré moo ko marqué waaye Philippe Kenny moo ko dal di jox moom attaquant bi nga xam ne bu yàggul dara lañ ko dal di signé nekk ab attaquant sénégalais voilà moom nag mu nekk koo xam ne ku jara bàyyi xel la nag ndax du attaquant la boo xam ne du day yéeg ca kaw rek di xaar ñu jox ko bal mu dugal waaye moom attaquant la buy football loolu nag yaakaar naa ne am na solo moom Philippe Kenny bi le voilà tey nag mooy jox bal ki nga xamante ne mooy dégg nga Bertrand Traoré mu dal di dugal te bu ngeen fàttale ko ca weekend bële moom moo marqué woon but bi nga xam ne mayoon na équipe am boobu di Istanbul Başakşehir ñu daal di am ndam tey jii kon mu joxe passe décisif mu ngi wane boppam ci championnat bu Turquie AS Roma ñoom tey jii dañoo dal di am ndam ci kaw Empoli foofu la ca Italie ñaari bal ci benn mu nekk victoire bu am solo ñoom Roma gi nga xam ne ca weekend bële passé amoon nañu chance ngir yëg ci bopp classement bi waaye ñu gisoon ne daal loolu jàppandiwul woon léegi nag gis nañu ñoom Roma googu la tey ñu am ndam te fi mu ne nii mën nañu wax ne benn poñ képp moo dox seen diggante ak leader bi di Napoli moo nekk ci bopp classement bi ak 14 points lii di Roma nag jamono bi ñu ngi ci 13 points kon benn poñ képp moo dox seen diggante ak Napoli googu nekk ci bopp classement bi Tammy Abraham ak Paulo Dybala ñoo daal di marqué ñaari but yooyu
gannaaw loolu dinañu wax ci match yi nga xam ne war na xew ni ki suba ci wàllum Ligue des Champions yi ñu gis ne kat suba match yu am solo am na rawatina bi ci ñëpp di gën a xaar mu war a dox diggante ñii di waa Bayern Munich ak ñii di Barcelone mu nekk match boo xam ne kii di Lewandowski mooy dem dajeek ancien club am waaye sax duñu wax loolu ndax mu nekk ñaari club yoo xam ne sax dañoo miinante ndax at yi kat li ñuy dajee bari na loolu donte ne gis nañu ne toujours Bayern na mooy faral di am ndam ci at yi nga xam ne moom la ñu weesu rawatina daaw rek ñoom ñaar ñoo bokkoon li nga xamante ne mooy poule waaye teewutoon ñii di waa Bayern na dañoo duma woon ñii di Barça te fi mu ne nii nag ñu gis ne match ren bi nar na métti trop comme ni ko Nagelsmann waxee ni ki tey ci conférence de presse bi mu ne gis na ne daal match la boo xam ne moom jàpp na ne du yomb benn yoon ndax Barça gi nga xam ne moom lañ amoon daaw ak gi ñu am ren du benn te gis na recrutement yi nga xam ne def nañu ko ba tudd sax ki nga xamante ne mooy Lewandowski bi nga xam ne ci ñoom la jógee di Bayern na dem ca côté Barça moo tax ne match bu difficile daal lay xaar ci jogante googu ñu bëri di ko xaar ki nga xamante ni nag mooy kii di Thomas Müller tey ji daal di dégg nga maam jàll ci conférence de presse bi ci ne moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané lu mat fukki fan a ngi ni mu koy bàyyiloo xel ne ko na daal na bàyyi xelam bu baax a baax balaa muy juum di jox bal bi ki nga xamante ni mooy dégg nga Lewandowski moo daal di dugal voilà moom Thomas Müller mu ne daal mat na 10 jours Sadio Mané ko naan dégg nga maam Müller bàyyi sa xel balaa ngay jox bal ki nga xamante ni mooy dégg nga Lewandowski mu marqué comme xam na ne kii di Lewandowski li ëpp ci bal yi mu doon marqué ki nga xamante ne mooy Thomas Müller moo ko doon jox moo tax nee na mu koy bàyyiloo xel balaa mu koy paas moom Lewandowski di marqué nee na Sadio Mané moo koy wax loolu te mën na fukki fan booba ak léegi kon jongante la goo xam ne ñoom waa Bayern na sax ñu ngi koy bàyyi voilà léegi nag bu ñu xoolee li nga xamante ni match yooyu ñoo war a xew niki suba ci talaata ji bokk na ci Victoria Pilsen moom dina jouer seen digganteeg Inter de Milan ñi nga xamante ne Sporting Club Portugal dina jouer seen digganteeg Tottenham boobu moom match bu métti lay doon Liverpool dina jouer seen digganteeg Ajax Liverpool gi nga xam ne matcham bu njëkk ba dañu ko duma woon ba muy bëgg a dee tey jii suba boog moo war a jouer seen digganteeg Ajax Porto dina jouer seen digganteeg Club Brugge Leverkusen Atlético de Madrid Bayern Munich Barcelone waaye Olympique Marseille bu Pape Gueye war a jouer seen digganteeg Francfort loolu mooy match yi nga xam ne mooy xew ni ki suba ci talaata ji